نفسي وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد. su ko lislaam yemale yàqu-yàqu dal di ñëw. Alxuraan jàngale na maanute yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabina. boo dee seede ki ngay seede bu doon sa ndey wala muy sa baay wala ku la gën a jege na nga wax dëgg gi rek bu fekkee ne moom moo am toor jox ko toor te bul nooyal wax ja bu ko bul woyofal toor na nga ko waxee ni mu amee rek nga seet sa diggante ak sa borom te xam ne da nga taxaw ci kanamu yàlla te da nga wéet yow dong ak sa borom ci bàmmeel ak ca taxawaay bis penc ba. wala yajrimannakum shana'aanu qawmin allaa ta'dilu noone wala tooñ bu nekk sa diggante ak ay ñu tooñ la ko bu mu tax mukk nga jëng wala nga ñàkk a maanu kon nga xam ne lislaam mooy diine ji gën a maanu ci adduna sa noon ak sa soppee la yemale ci àtte leen. Seydina Ali dafa am benn waay boo xam ne bii moom la doon layool Sidna Omar boobu moo nekk xalifa amirul mu'minin radiyallahu anhuma bi nga xamee ne waa ji ñëw na ba lay ci kanamu Sidna Omar moom muy kalaame Sidna Ali xaw na sori Sidna Omar ne ko udnu yaa Abul Hasan xam ngeen ne dàkkental arab daf ko def honneur koo wormaal koo foog mu koy def Sidna Ali ne ko yemale nu maag sama adversaire bii képp ndax boo ma defee dàkkental boobu yaa Abul Hasan dana mel ni da nga maa ko te noonu mun ñaa nga war a yemale ci ba dëgg ci feeñ nga gis ni mu lislaam jàngalee maanu ci sa mbokk ci sa xarit ak ci sa noon nga yemale leen képp. nit jullit dafa am lu ñu tuddee damir lu war a nekk ci biir xolam di ko yedd di ko waar di ko gàcceel di ko jajji di ko encouragé itam mënu la ñàkk te loolu iman dong la mën a doon moo koy xamal nit ci problème yi ci kaw yi ci adduna ci dund gi nan leen di defee face. iman boobu rasidul iman yi boobu nga xam ne mënu la ñàkk mooy tax jullit du naadu day wékk lépp ci yàlla jullit kenn waru koo xamal ba mu tiit ndax yàlla rek lay gis kenn waru koo dig ba mu jàdd ndax xamul li muy wut bu ko amee daf koy jëriñ wala daf koy lor dana ko yokk wala dana ko wàññi xamul ca dara jullit waru la révolté war na xam àtteeb yàlla xamit li yàlla nam mu jàng muñ xam ko ba lu mu war a dindi dikk mu dindi ko jullit dafa war a muñ ci xéewal ni muy muñee ci musiba lu metti bu ko dalee ni muy muñee bu amee xéewal itam noonu la war a muñee ba du rëy du bew du gis boppam du defee ne moo gën kenn du yëkkati boppam teg fenn te ñenn ñi ci def fenn du tax ku muy waxal mel ne moo la yilif wala moo la man wala moo la gën a xam wala moo la gën a dara kon jullit dañu ne fa rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haythu tafi l'islam kon mooy laxaab bi nga xam ne mooy laxaab bànneex yi ba duñu màmm yóbbu nit ki foo xam ne du foofa boo gisee jullit boo xam ne day rewal te def loo xam ne ni bu amoon seetlu du ko def ngëm nga ci boppam wàññi ko na ndax hunaaka rabbun ya'lamu xaa'inata al-a'yuni wa maa tuxfi as-suduur bu fekkee ne teew na ci xolam ba faw rek ne suñu borom tabaraka wa taala mi jànlu léppam di gis xolam ba ak i xalaatam te loolu lépp teewul mu wakkil ko ay malaayika yoo xam ne ni ma ko waxoon sànq ñoo raw cinéaste bi nga xam ne dafa la teg caméra bi yëngu boo yëngu xef boo xef caméra bi jàpp ko malaayika bi moo raw loolu te sa dara du ko échappé sa xef sa raf boo def xam na ko ba noonu nga xam ne cinéaste bi noonu la yemee ci sa saahir moom noonu la toppatoo sa baatin sa biir xol ak li ngay xalaat noonu la ko suñu borom di xamale nga xam ne kon iman mooy li nga xam ne mooy laxaab sa bànneex boobu ba doo topp ba mam jullitu dëgg loolu dafay teew fi moom fu mu toll ndax nit mënul lu dul ragal tiit wala xel mu dal wala yaakaar dara wala xemem dara wala am aajo duñ bëgg mu faju lépp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ko suñu borom sant boo gisee alquran ne alladina ida asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun gaa ñi nga xam ne bu yàlla yëkkatee musibaam nar leen koo teg te du ko dellu mu teg ko ci seen kaw bopp ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu mooy lan ñun de yàlla moom lu ko soob jëfandikoo ci noonu nangu nan ko dañuy dellu ci moom ëllëg rek
muy seet ni nu nekkee woon fii ci adduna ji ñu indi woon lu mu def xaw ma lu tax mu def ko benn mën na lu gën ci man ndax gannaaw jullit moom dëkk sax du ko jam ci tànkam mu muñ ko xam ne dogal baa lu dul ma faxas bàkkaaram yépp kon jullit du perte ci lenn lu ko mën a dal lu mu tiis tiis bu xamee ne yàllaa ko def rek mu teewal loolu ci xolam muñ ko mën na gën jaamu yàlla téeméeri at ndax yàlla dana seet nit ki xam ne ku lott la ci jaamu yàlla sawarul dara ci jaamu yàlla mu teg ko jàngoro wala mu teg ko lu mu doon lu mu bëgg te amu ko wala mu boole koog ay nit ñoo xam daf koy xiir ci ñoom ñu nekk ay noonam di ko xor ñoññal loola du tàggoo moom ba far bàkkaaram yépp ba yëkkati darajaam ca kaw bu yemal xiyam mu daje doomu aadama yi siggi ña ko dàqoon a jaamu mu raw leen ndax ne yemal xiyam ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen métit ci adduna bu keroogee bu leen di fay ga du doon lu ñuy mën a natt wala lu ñuy mën a meetare wala lu ñuy mën a wàññi dañ koy jóor rek te kenn du ko peese bu keroogee doomu aadama bi dana ngéejoone ak a neexoon ba ma nekk ci adduna ñu fab ay siso di siso sama yaram wi ba lépp jeex lépp di ay morceaux yu ndaw ndax barik yool bi ak tiisu bis penc ba niñ ko fanqale yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan misaal toujours adduna ak alaxira am na benn jigéen boo xam toujours mu di leen wan ne njëriñal alaxira moo gën njëriñal adduna ndax ni ñu koy waxee toujours rek naan daray adduna jarul daray alaxira benn jigéen boo xam ne dafa amoon rab daf daan daanu di say mu dikk ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam doo bëgg nga ñaanal ma bañatee daanu mu ne ko mën naa la ñaanal nga bañatee daanu waaye boo continuer muñ loolu daañu la faye ëllëg yow ma xam loo xam ne dana sedd sa xol te sa morom yeneen yi duñ ko am mu ne kon nangu tànn naa muñ ngir alaxira gën adduna ndax adduna jarul alaxira waaye ba tey danaa la ñaan loo kon bu ma daanootee bu ma xawiku mu ne ko loolu danaa la ko ñaanal nga gis nit koo xam ne dafa am tiis bu ko dal bu metti mu ñëw di ñaan loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir suñu borom teggi tiis woowu mu ne ko xam nga lu mu la ko tegee mu ne ko déedéet mu ne ko soo muñee de suñu borom dana yëkkati sa daraja yomal xiyaam bu la neexee nag ma ñaanal la loolu dañ nga xam ne kon toujours daf daan xemmem loo nit ñi yoolu alaxira xam le ne adduna du dara ndax nit ki bu dajale woon ba moom adduna ak li ci biiram lépp it xamul tey lay dee xamul ëllëg te bu dee perte ko te ni ma ko waxee woon sànq ci nit ki bu tëddee ci lalu deem lépp lu mu gënoon a bëgg ci adduna lay gën a sib loola lay gën a ragal loola lay gën a seexlu loola lay gën a bañ ndax li mu doxoon digganteem ak borom xam ngeen ne xol day ndab la te lenn ndab dong la doomu aadama amu ci ñaari ndab lenn rek la ci am ndab li lu bon bu ñëwee ci lay dugg lu baax bu ñëwee ci lay dugg kon nag am na ci melo yoo xam ne ak jikko yoo xam ne ak jëf yoo xam ne mu ngi mel ne safara ak ndox de ni ñuy tëlee bokke lenn ndab noonu la bëgg adduna ba mu jeex ak bëgg yàlla ba mu jeex noonu lañ tëlee nekk ci benn xol ndax yàlla danaa di wax ne ñetti néeg rek la am ci adduna ñetti néeg rek benn néeg bi mooy Kaaba ga masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam masjidul haram al masjidul haram Kaaba bi nga xam ne suñu borom ne tudde ne ko baytullah walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila nga xam ne ku fa dem te sellal sa aj far lépp lu ko jiitu waaye ci kaw na nga ko sellal na yàlla rek tax nga dem bul dem ngir puukare bul dem ngir am turu àllaaji bul dem ngir boo ñëwee wuuteeg ñeneen ñi ci def na nga dem ngir yàlla rek xam ne farata la jum teg ci sa loos nga fas ko yéenee matal ñi nga xamee ne bu julli jotee da nga war a jàpp julli ngir mu war a génn sa baat lu dul noonu ñu laaj la ko ëllëg nga dem aji ngir loolu sa bàkkaar yëpp jeex na suñu borom far na ko naka noonu la gàddaay naka noonu la tuub dugg ci lislaam mel ñu ne kon ñetti néeg yi néeg boobu mooy néeg bu njëkk ñaareelu néeg yi mooy jàkka yi ñetteelu néeg yi mooy xolu doomu aadama xolu doomu aadama nag bu doomu aadama bi xamee ne fii néegu yàlla te leeri yàlla daf ciy war a dugg te leeri yàlla ak xalaati seytaane mënuñoo ànd ci lenn benn xol ni nga xamee ne safara ak ndox mënuñoo bokk benn butéel dana sàmmoon teeg yu bari ndax xol mooy cër bi nga xam ne bu yiwee cër yëpp yu bu yàqoo cër yëpp yàqu borom xol bi nga xam ne dafa leer ba mel ne jant bi ñaari rakkaam moo gën téeméeri junni rakkaay keneen ki nga xam ne xolam àggul foofu muy mel ne sondeel rek borom xol bi mel ne sondeel moo tax ne borom xol bi mel ne aw xal rek wu ndaw kooku itam moo gën ki ci des
xam ngeen alquran ngi wax yawma yaqulu munafiqun wal munafiqatu lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadriba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarbastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina yàlla dëgg ne leen ay walbatiku leen jàkkaarloo ndax seen leeri xar kanam yi leeralal mu fi nuy jaar jaamu yàlla ngeen sàkk fa ak leer ni ñu defoon dagam doomu aadama day feebar ba toll ci diggante boo xam ne yëkkati loxoom rek ngir ñi ko soppoon am lu leen neex wala ñu am yaakaar daf koy të yëkkati loxoom rek daf koy të rawatina ba mu deewee ba ñu suul ko ba yax seey ba mu dekk yomal xiyam ba taxaw ba jëm ca bis penc ba na muy dellootee adduna xam ngeen ne fontoo nit foofu la mën a yem irji'u wara'akum faltamisu nuuran dellu leen ca seen gannaaw dellu leen adduna ngeen jaamu yàlla def ni nu defoon ba am leer yi nu am fadriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu suñu borom daal di def miir bu tal bu weñ seen diggante naafiq yooyu gisatuñu borom ngëm yi mbugalum yàlla rek fa nekk yunaadunahum alam nakun ma'akum bu ko defee naafiq yooyu di woo borom ngëm yi ay dimbali leen nu du noo dëkkoon ca adduna du noo xaritoo woon du noo daan ànd du noo daan def du noo bokk nangam du defoon naa la nangam du mas na noo def nangam alam nakun ma'akum qaalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarbastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hatta jaa'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharuur dëgg la noonu bokkoon nekk ci àdduna nii la demee woon demee nii waaye nag yéen a dugal seen bopp ci fitna ju màgg ji kat lii yéen a ko yóbbee seen bopp ba nuy jaamu yàlla gisoon ngeen ñu bi nuy wattandiko li ñu tere giseen ngeen ñu bi nuy sonn ngir am yërmande yàlla ngir am leer gi tey giseen ngeen ñu ngeen lànk walbati ko feneen bu leen ñu fooye kat duñ leen wuyu ngeen di niig rek naan damay nekk ba mag tuuti wala léegi teel naat bala may jaamu yàlla négal lii danaa ci jëm damay nekk ba beneen yoon wala tey daal aw ma jot damay nii yooyu lor leen watara bastum wartabtum ba loolu indi ay sikki ci seen xol waxarratkumu lamaaniyu seen mébét yu yàgg yu gudd yu bari yooyu wor leen nag yooyu leen nax hatta jaa amrullah ba mbirum yàlla nag dikk waxarrakum billahi al-gharuur seytaane mi warkat bi war leen fal yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru kay moom du ñu nangu ngeen jot seen bopp lenn bu ngeen moomoon adduna ak li ci biiram ci wurus ak xaalis ak jamaa it suñu borom ngeen bëgg koo jotee seen bakkan it suñu borom du nangu mukk laa wax mukk def duñ ko nangu duñ leen ko nangul duñ ko nangul yéefar yi nga xam ne kon ñi ñuy waxal naafiq yooyu bokkuñu ak yéefar yi fal yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru léegi ma'waakumu naaru hiya mawlaakum seen kër daal mooy safara te ngeen di sax kat suñu borom teg ci ne ndaw nit gu bon koo xam ne bu wàccul bu ëllëgee du jaaxle foofa waaye bu toppee mébét yu bari yi ak yàqkat yi nga xam ne dañu lay wax luy niroog dëgg te du dëgg ak ñiy réerale ak neexaayu adduna ak jàmm ji la yàlla defal ci sa yaram ak wërsëg bi mu la wërsëgal nga topp yooyu yëpp doo delloo si sa xel boo ko roogee loola rek a fay nekk ko roogee la loola rek suñu borom dafa bëgg lu ne la kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum jullit meloo xam ne mu am li gën a neex ci adduna du ko féete fenn du ko tax a bew ndax xamul lu tax yàlla jox ko dafay cay ragal mbugal ëllëg ndax du mën a motal àq ja du mën a sàmmoonteeg la cay àq yàlla du mën a sàmmoonteeg lañ ko ca sant bu ko lu metti dalee it mu am yaakaaru ne suñu borom fàttiwu ma mi ngi may nattu kon daf ma bëgg a setal ba ma set daf ma bëgg a yëkkati sama daraja yawmal qiyaam nga xam ne kon amul dara lu koy naqari ci adduna lu ñëw rek mën na bu fekkee ne gëm na yàlla dëgg te xam l'islam lu ñëw rek day nekk avantage am lu ñëw rek daf koy jëriñ muy musiba mu ko dal muy lu mu bëgg te amu ko muy lu mu ñàkk muy melaw ba nit ñi di ko ree lu mu ci mën a doon rek mu fàttali ko ne adduna bi dong la te ci lay yem te adduna lu gàtt la te ëllëg mooy béréb ba nga xam ne boo fa amee lu neex dootu jeex ba mukk boo fa amee lu metti dootu ci jóg ba mukk mu xam ne kon ni ñuy ñaane ne suñu borom yàlla boo def suñu musiba moo nuy musiba bu mu dal ci suñu diine na dal ci suñu bakkan wala mu dal ci suñuy mbokk wala ci suñu alal wala ci suñu leneen lu mu doon waaye bu mu dal ci suñu diine ñooñu nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam dëgg ñooy ñaan loolu taxale ba sa ngëm di dëgg nga xam ne ngëm mu ngi mel ne bàyyima boo yeew wala garab goo jëmbat di ko suuxat di xont di wëgg di sang di rafetal ngëm di gën a rëy ba àgg ca daraja ya nga xam ne ca ngay mën a jël naa ne safara dootu la ñeme daf lay ragal waaye da ngay mën a rabbu ñeneen waaw gis nga alqawlu ma'suur nga xam ne asar la nee ñu nit kattanu ngëmam dana àgg ci buy jéggi siraat xam ngeen ne siraat dafa tiim safara ci boppam day tiit naan ko gis yaa mu'minu fa inna nuura wajhika yutfi'uni aw yutfi'u lahabi
yow aji gëm ji gaawal sa leeru kanam yaa ngi fay safara wi nga xam ne mooy safara yawmal qiyaam boo déggee Cheikh Abou Yazid Bistami naan safara wa ca yawmal qiyaam bu ma gisoon dana tiit ba fay c'est que suñu borom dafa am secret yoo xam ne dana àgg foo xam ne dana ko def ci moom muy digganteem ak moom jaam ñi secret soo safara ñemewu ko ni nga xam nag ak tarbiyatul badaniya noonu la waree ak tarbiyatul aqliya waree ni ak tarbiyatul qalbiya ak tarbiyatul ruhiya dafa am tarbiyatul ruhiya buñ ko dee def dañuy fexe ba jaam bi lépp lu mu gis rek loola dolli ak xam yàllaam ni Seydina Abu Hurayra ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi dem barsàq lu dul nga xam ne kenn ku ne ci nun rek picc sax bu naawee nga am ci xam-xam yu doy waar maanaam picc sax bu naawee nga génne ca lu la waar loo xam ne dana delloo si dana yeesal sa ngëm yokk ko gën koo duufal gën laa xamal yàlla gën laa xamal leneen lu mu mën a doon ndegam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ak li ko yàlla xamal mooy dem banaan bu amee benn bis boo xam ne bii nar naa koo fekkee te du ma ca dolli ko xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobale aw kama qaala alayhi salatu wasalaam naka noonu la wattandiku loo jullit ñi lépp loo xam ne bépp jàkkaarloo boo xam ne daañuy xool loo xam ne dana jeexital ci seen xol loo xam ne dana wàññi ci seen leeru xol lu gën a tuuti loolu tax mu ne malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne ab xaja nga fa wala nataal rabbaani yoone yi am ci beneen luñ ci dégge moo di ne xaj bi di ci suñu borom di ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jublu mooy xaju mer ndax xam nga doomu aadama ñaari jikkoo ko seq yoo xam ne du dañ mën nañ leen a tàggat nag ba mu jaar fu mu war a jaar waaye duñ dañ jenn jikko ji xaj la buy gëdde benn jikko bi ci des mbaam xuux la mbaam xuux mi mooy teg moo war a taxawal taxawaayu bànneex bi xaj bi moo taxaw taxawaayu mer mi ak def lu bon ak soxar ak yéene nit lu ñaaw mu ni nag néeg bu xaj nekk yërmande yàlla du ca dugg maanaam kon xol bu coxar nekk maanaam néeg bu xaj nekk malaaka du ca dugg maanaam malaaka yërmande maanaam xol boo xam ne coxara nga ca leerug yàlla du ca dugg ñu gis ne kon war na noo sàmm suñuy bët ndax li nga gis day jeexital ci sa xol mën ngaa gis loo xam ne lii da nga ko bëgg ba jóge fa di ko xalaat te loola nekk lu lay jëmee ci yàlla ñi nga xam ne dañuy def tarbiyat ruhiya dañuy fexe ba dox sa digganteeg loolu le nan lañ koy defee ñoo ko xam méthode la ñoo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi yem ci leetar bi rek jàng nii sharia ci ni nga ko kile rek seen yoon néewu ci xamuñu ca dara su la neexee sax weddi ko ko foo xasul li di min alimun yàlla ko wax bon malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne xaja nga fa wala melo suurat moom laa misaal léegi nataal loolu mooy melaw adduna ba tey leeru yàlla dëgg du dugg ci xol boo xam ne bëgg addunaa nga ca ba fees ko nga xam ne kon bànneex ak mer lu doomu aadama yi war a tàggat la ba dootuñu ko lor bokk na ci lii leeral xol sàmmonteeg xàq yàlla ci sa bopp ci say dëkkaale ci say wajur ci say bokk ci ñi nga bokkal réew dëkk boobaa ngay soog a àgg ci maqaamul ubudiyya dëgg mooy nga nekk dëgg jaamu bi yàlla nga xam ne leneen lu dul yàlla amul ci yow cër amul ci sa xol bi dara lu mu loo xam ne dina ko féete woo ngay ngir yàllay kese yoo xam ne dara raxu ko doomu aadama suñu borom daf ko bind ci ñaari unsur ñaari élément du si génne doomu aadama yàpp ak deret rek la am na itam ruu yàpp ak deret li jëmmi nit ki mooy aajowoo lekk koy dundal ruu leneen a koy dundal ruu gi nag bu dundul doomu aadama day yëg xiif boo xam ne du xiifub ñam waaye day doon xiif boo xam ne dana yëg ne dara manqué na ko manqué gu doy waar te li ko manqué lu rëy la te du xam lu mu doon bu ko defee benn mën na ko xiir ci caay mu nekk nit koo xam ne ci drogue lay dal di sóobu rek wala sóobu ci sàngara wala sóobu ci po wala soobu ci coxar caay di rey nga xam ne li ko ci xiir mu ngi ci moom waaye xamul lu mu doon jàngoro la te jàngoro ji du dara lu dul ruu gi moo xiif ndax ruu suñu borom daf koo bind min alami lamri ruu kon am na lu muy war a dundee lu bokkul ak li yaram di dundee boo dee yafal yaram gi di ko dundal te ruu gi dundaloo ko da ngay yëg bu demee ba àgg ci degré boobu da ngay yëg manque goo xam ne manque na ci yow faw nga jëf loo xam ne da nga koy jéem a mëddee kan moomu leen te doo xam lu mu doon mu xiir la ci loo xam ne doo xam lu mu doon nga di ko jëf loo xam ne nit njaay ku am xelam waru koy jëfee boo duggee ci
loolu te xëy na dal lay dikkal daanaka ci adduna ak ci àllaaxira ndax yu ci bari day yàq sa adduna ni mu yàq sa àllaaxira ci la nit ki demee sax ba xaru xam ngeen ne xaru moom ki koy def ni ñu waxee ne nit fu mu àggee bay xaru li ko naqari wala li ko sonal ba muy xaru moo dindi xel ma ba xel nekkatul ci moom moo tax muy tànn solution wu xaru ne yeneen fu nit xaroo yeneen solution am na fa yu mu waroon ak ay mu mënoon a jëfe lu dul xaru loolu borom xam-xam yi zahir yi nga xam ne science ak yooyu la ñuy kii daañu ko wax waaye rabbaani yoon yi dañu xam ne nit ki daf fekk am na lu manqué ci moom ndax nit balay mat nekk al insanul kaamil jëmmam day mat ruuxam mat jëmmam dund ruuxam dund jëmm sax am na ay làqu-làqu ak i pratique ak i jëfandiku yoo xam ne mën na am lu ca manqué muy dem ci mbirum entraînement ba àgg ci koo xam dañuy defee ne du neenu kese te fekk na du dara yàlla bindee noonu li ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine moo àgg foofu rek nga xam ne nit ki mën na tàggatu ci dara ba di ca def loo xam ne ki ko xamul day jàpp ne kii li muy def ak njabar la wala leneen la te fekk daf ca tàggatu rek naka noonu la doomu aadama bi mën a tàggatoo ci yoonu yàlla ba àgg ci loo xam ne daañ ko nekk nit sax mu ne loolu mënul am kii day nax boppam wala ñii dañoo dof wala dañoo gëlëm te fekk ne déedéet yàlla ni mu bindee nit moo àgg ci loolu kon doomu aadama du dunde mburu rek bu yaramam dee dund xolam maanaam ruuxam war na dund xiifug ruu boobu yemul ci benn nit ñi dem na ba ci ay état yi lëmb gis nañ ne doomu aadama yi ak fi ñu àgg ci xam-xamu adduna ak ni ñu yàggee ci adduna maanaam ndax xeet wu fi nekk fu mu àgg ci xam-xam bu fi jógee fa mu yemoon ña jóg dañ fay tàmbalee di dem ba àgg ci koo xam ne ñi dee woon daanaka juróom fukki at ci gannaaw rek buñ leen yee woon buñ ñëwee xoolaat adduna bi daal gis yu bari yu ñu xamul woon yoo xam ne duñu gëm ne lii doomu aadama mën na ko te nga xam ne ba léegi day continuer noonu ñu demee ba àgg foofu te loolu mënu leen tax ñu am benn xam-xam bu tax ak genn yeewute bu tax xeexoo bi ñuy xeexoo ci seen biir di reyante di boddante ndax li ñuy wax ambition rek ambition yu démesuré yoo xam ne doomu aadama lu mu gën a avancé ci xam-xam lu mu gën a am man-man lu mu gën a am alal lu mu gën a amee kattan du tee mu defee ne moom rek mooy santaru adduna bi moo war a moom lépp moo war a féete kaw fépp ba tax na seen makaane yooyu dafa leen di yóbbu ci nekk ba doomu aadama yi dañuy reyante rek ba saa di taxaw nga xam ne kon doomu aadama am na lu manqué kon am nañu lu manqué loo xam ne mooy tax duñu mat nit ki feeg mu ngi reyante ne baahima yi di xëccoo alal ji ci suuf si di leen jaral rey ngay gis nit ñuy rey pour fu ñu di leen fay ñuy rey di dem ba nga xam ne nit ki matérialisme bu pur gisatul dara lu dul xaalis wala alali adduna ju teew rek xam ne kon nit daal àgg na fu ñaaw defe ne du mën nañoo dem ci laaj yi waaw loolu lañ dafa xaar wax ji de mën na continuer ba faaw nañ ko fii sax de laa wax waaye nag xale yi ñoo ma tooñ ndax conférence boo koy def mënoon naa bañ a ñëw tey ndax amoon naa programme da ngeen di toog waxtaan ba jàpp bis bu ngeen d'accord yéen ñëpp ngeen seet na ngeen koy defee ak fu ngeen koy defee yépp lu war a am la ah man daanaka ma dara ci jot dara même xale yi duñu wax waaw ñàkk na ma dégg xale yi sax fi mu nekk ñu ngi doon wax te am na sax xale yi ñoom seen bopp ñu ngi bindoon benn léegi far benn note di wax ne xam nañ ne sonn nga ci kii bi ñu gàttal sax waxtaan wi léegi ñoom seen bopp ñoom ñu organisé woon ñoo ko bind ah mbokk itam ngeen baalu comme ñoom seen bopp ñi nga xam ne itam ñoo organisé xam itam li war comme ni leen ko waxoon ci diggante nit ak ay àqu dëkkandoo ak àqu jullit dem nañ ba gis ne sëriñ bi sonn na fii li fi nekk ci ay laaj bu commencé mën nañ ko wax ne bu commencé woon 8 ci suba ba léegi fii du fi jógee te koo xam ne ci egg suñu say laaj itam bul yaakaar ne dara moo tax waaye li fi nekk ni foo yi doon ñëwee ak ni ñu ko tegalee rek lañ ko doon bind dafa bëri bëri boo xam ne jamono moom du ñu may ah lépp liñ ci mën daal mooy dañ ko jukki ni ñu ko tegalee am na ñu commencé woon sax bind waaye dañu xam ne bind bi moo mënut a sotti foo yi li fi def kaar dañuy tànn yi nga xam ne rek comme ni mu waxee léegi dañuy tànn waaw dañuy tànn nee na benn ba fu mu yeme kon kenn ku nekk koo déggul sa laaj itam nga xam ne ci tànn bi jëlin bi rek la demee ñu commencé foofu waaw beneen occasion nee na koo xam ne sa tontu ñëwul du mel neen nga mën ko laaj ci kaw loolu am na ku doon laaj ki njëkk a laaj ñu ko wax ma Yaasin dafay laaj ne nit ki bu fekkee ay way juróom jóge na fi nan la war a def ba ak way juróom yooyu wàcc ko moom loolu la njëkk a laaj waaw
loolu itam lu mat a laaj la ndax ittewoo ëllëg la ndax xaqi waajur lu diis la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéemu naa ci ki nga xam ne dafay dund bay mag am ñaari waajur te amul àjjana ci ñoom mu ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati àjjana mu ngi ci suufu tànki yaay ak baay ku ci ne dafa am xaq joo xam ne war na ki mu jur bu ko toppalut ba léegi dana ko gis baay bi moom la lépp war yaay ji nag moo gën a sonn mooy ëmb mooy boot mooy nàmpal moom la ñuy saw moom la ñuy yàqi nelawam moom la ñuy defal yooyu yëpp ba tax na kon ñu naan baay bi ku mu gërëmul doo am barke yaay ku mu gërëmul doo dem àjjana fekkee nag loolu faat na la ba defuloo ko woon benn ci sa sàggante wala nga nekkoon xaleel nga bëgg a dabaatal nag loo xam ne lii dana mel ne toppoon nga sa waajur ay jëf yu bari la yoo mën a def yoo xam ne mën na laa may bu ëllëgee nga mel ne ki toppoon waajuram ba am ngërëmam benn tàmbaleel ci bu ko fàtte mukk di ko ñaanal foo jullee di ko faral a ñaanal boo mënee di ko wàcceelul ay kaamil wala nga di ko sarxeel lu mu gënoon a bëgg nga di ko sarxeel di ko fàttaliku warmaal léppam warmaal ay mbokkam warmaal ay xaritam ku mu soppoon nga sopp ko ku mu daan jaxasool nga warmaal ko loo mën ci lu baax defal ko boo ko defee fa mu nekk dana koy yëpp te dana am ngërëm ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen di gàcceel seeni waajur ndax jëf yi ngeen di jëf dañ koy won seeni waajur ci bàmmeel yi kon boo naanee sàngara wala nga rey nit la qadarallah wala sama wala nga def leneen lu mu ñaaw def bu mu mën a doon daañu ŋàbb bàkkaar boobu ba yee sa ndey wala sa baay wan ko ci bàmmeel ne ko sa doom jooju tudd nangam mooy def lii bu ko defee ci ñi mu dëkkal ci bàmmeel yi mu am kersa lool ci ñoom ba sëgg naka noonu boo jëfee jëf ju rafet itam ba ñu am ci mbég buñ ñëwee buñ ko koy wan ñi mu dendal ay bàmmeel ñëpp day puukare ci seen kaw wan leen ne am na suñu borom wërsëgale ne ko doom ju baax ju tekki dara yu ay gàcce loolu nag ku ko bëgg na nga yar sa doom yarul islam boo ko yaree yarul islam jël naa lim lay ñaanal waaye lu baax la muy def dañ ciy am sa wàll lépp lu mu def nga xam ne yar bi nga ko yar kat a tax mu mën lii wala yàlla xiir ko ci lii ba mu di ko def te yaa baam dana la fekk si kon doom ju yar yarul islam it fu mu toll day sarxeel ay waajuram di leen ñaanal di leen jàngal alquran di leen jàngal ay lixlaas ak salaatu ala nabi ndax ni ma ko waxee rek jaamu yàlla mooy dund ko roo jaamu yàlla lay dundee roo du dee roo fa mu nekk mais ni sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko misaalee mu ne roohi way texe ñi shahid yi dafa nekk ci joqi picc yu wert yoo xam ne day far ci jardin yi àjjana bu ngoonee ñu dem fanaani ci ay xanaadil yoo xam ne ma nga ca suufu arash ñi amul yooyu daraja ci ngëm ak jëf itam bu ñu texee ni mu ko misaale mel ne tuyau boo nekkee ci bàmmeel mel ne tuyau bu ñu sampe àjjana ba mu dugg si ci bàmmeel bi xam ngeen ne bàmmeel bi moom bu yax yi ràppoon ba raaf ba suuf des fii itam ki ko tiim du gis dara ca la mu nekkee waaye la mu nekkee dara wàññiku wuute bu la réeree nga seet ko ci kuy nelaw di gént nga tiim ko li muy gént di gis muy lu naqari muy lu neex doo ca gis dara yow noonu mu lay umpe ki nekk ci bàmmeel bi boo ko tiimee noonu la lépp di umpe doo xam ni mu nekkee boo amul gisub baatin boo amee gisub baatin nag bu dee jooy da nga dégg jooy yi bu dee sikkar da nga dégg sikkar bu dee julli da nga ko gis am na jaam yuy julli ci bàmmeel ci barsax da nga gis lépp lu mu nekk suñu borom mën na la ko may waaye mi ngi aju ci jaam bi nam gën a jegee yàlla na xolam gën a leere rek kon daal ki nga xam ne bëgg naa dabaatal ngërëmal ñaari waajuram bu mu ko fàtte mukk na toppatoo ñam amal ñëwantal wala rek ni muy dalee réew yi yéefar yi suuf si yëngu montagne yi safara yi di yàbbi di leen lakk li ñu tuddee raz-marée di leen bale di leen jaxase accident yi am avion yi di daanu yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem loola alak ko daal di gis ne kon suñu borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee al jazaa'u min jinsil amali lam daan jëf leen teeg yow
la nga daan jëflanteeg moom boo ko soppee mu soppi la mu daan jëflanteeg yow inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba te ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom bu nu demee ba jàngatuñu alquran gëmatuñu nit ñu baax ñi warmaalatuñu leen déglootuñu leen joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree ndagam docteur ngay dem ci moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la nga jébbalu ci moom li ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee summikul sax nga summiku bu la nee tekkil sa dugay sax nga tekki ko sa morom jàng dara lu jàng ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci yàlla àgg guma fa ni ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk si moom mu di ma jàngal du ma ko wutee yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon wi ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral bu boobaa yar dañ yaru tarbiya dañ yaru tarqiya dañ xam yàlla dañ ngëm dal di wàññiku réew ma mel ne yeneen réew yi musiba dal di leen dal ni muy dalee ñeneen ñi bu seet na ba tey nag kon suñu réew mi yàlla ñu leen beral loxo bokk na ci lii nit ñi di gañ mu tuddee ay toox maanaam ay yoon maanaam ay confrérie li muy jëriñ ñi koy xam ñi ko xamul ñoo koy di ngat waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi ñetti m yooyu ñuy wax xaw ma buñ fekkul woon trox yi réew mi daañu leen wagis du ñu nekk ci jullit waaye leer na leen ne ñii murid ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jëm laa rey ñii tijaan ku leen a bàyyi leen si Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale xaadir yi ku leen a bàyyi leen si Abdou Qadir Jilani wala Cheikh Sadji wala leneen duñ la faale kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi